dañuy soobe jog di dajé aduna bu doy war aduna bobu nga xamné ci lañu jëm te muy aduna bu tiit le aduna bu bari ay pex ak yaq ak reural nit aduna bo xamné dana jaxé nga gis ko roy wala ku lay wax lu lay delo ci aduna bo xamné nit